salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen tey nag tapioca laa leen indil parce que bi ma dugalee woon recette tapioca au fruit bi ñu bëri dañ ma doon laaj Sala tapioca fan lay jaay ak yooyu noonu. Tapioca fépp la am ci grande surface yi foo dem danga koy am donc tapioca bii nii ma leen njëkk a wan mooy bii de tapioca bi bu dijj bi moom la ñuy utiliser pour defar bubble tea. Voilà bii mooy bu sew bi moom la ñuy utiliser mën na ko def sa soupe pour mu épaissir gis ngeen nu ma ko defee ci mu xam sabeek yooyu noonu mën na dem ci beaucoup de choses mën nañ ko def tamit bouilli. gis nga tapioca bu dijj baa ngi nii pour ñi xamul tapioca nag tapioca fécule la boo xamante ni ñi ngi ko defar à partir du manioc waaw ñaam bi lañ ko defaree. bu ko defee ma daal leen ci indi beneen recette bu ndaw rek mënut a ñàkk dañuy teg ndox ba mu baax ñu jël tapioca bu dijj bi def ko ci ndox bi bàyyi ko muy baax dafa naqaree ñor nag mais patience la laaj danga koy teg di yokk ndox bi bàyyi ko ba mu ñor le temps que muy ñor ma ñëw daggate ay fraises def ci toute sucre vanille bàyyi ko mu macéré. am nañu fële suñu nu mu tudd framboise ak suñu myrtille. voilà bi kii bi macéré ba pare fraise yi damaa ñëw sotti ko ci. voilà bu ma ko ci sottee daal di ci laal ñaari yaourt gis nga ko ma defee yaourt yi ba pare ma def ko lait concentré sucré lait concentré non sucré daal di yëngal gis nga ko lait concentré sucré bi moom moo koy suukar. bu ko defee ma daal di tojaale tuuti framboise yi gis nga mooy indi couleur bu nice bi xëccaale quelques myrtilles tojaale ko mu indi couleur bu nice gis nga ko bi yoon soow laa ko defee ma jël samay perles de tapioca yi nga xamante ni moom la ñuy utiliser pour defar bubble tea ma daal di ko cay def jëlal ma lii dessert bi nee naa la jour bi ma ko defar tëf lañ ko def dara desul neex la def bay bëgg a dee. pour ñi nga xamante ni bii nag fruit rouge amuñu ko wala fruit rouge du leen yomb mën ngeen jël fruit yi ngeen am par exemple ngeen def ko ak mangue wala yeneen fruit yoo xamante ni bii intéressé na leen mais c'était juste pour partager ak yéen recette bi. gis nga ko pour wan leen tapioca bu mag bi lan la mën. gis nga lii lañ leen indiloon te j'espère que li ñu leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager soo leen amee ay questions ci commentaire yi la mais dee leen ci jàpp nag di aimer